Makhoudia Tall mbéj na Mame Dior ci doo sama baay ba sëy ba du fa jaare naqari. Marème Sall takk nañ Amina ba mu war a tëdd lan mooy xew foofu. leen lil tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet yi dalee nag jaam ci Buzz Media. Wolof Njaay naan doomu jiitle du doom loolu moo dal Mame Dior parce que supporteetul Makhoudia Tall di tëdd ki nga xam ne moo di yaayam mu koy gis muy xalaat papa ji mu koy naqari ci xolam boobu loolu moo waral coow li ci may sa papa ak doo sama papa ba mu ne ko tëgg xaraamata njaay ba mu mbéj ko mais mbéj boobu est-ce que du kutee ki nga xam ne moo di Makhoudia cher ndaxte mu xayri dafa bëgg ki nga xam ne moo di Mame Dior donte sax li ñuy xuloo moo ëpp est-ce que tamit mbéju Makhoudia Tall boobu du indi yëngu ci seen sëy ñoom ñaar. te gis ngeen Mame Dior mënatul supporter di gis nga xam ne moo di Makhoudia ci kër yaayam gi muy fanaan chaque jour mooy maanaam ñaari fan yim koy jox kon mu xayri nan la naree réagir ndax bi ñu mbéjee Mame Dior dafa tiit. Amina sëy ba am na ci kaw fen parce que gis ngeen ne Marème Sall mi ngi doon laaj Amina ndax jànk nga te dafa war a tëdd. Marème Sall nag fi mu toll nii mi ngi ci guddi gi bu setegul maanaam mi ngi ci kaw nen la toog buy yëngu muy toj parce que gis ngeen ne li mu yéene woon Dieynaba Tall pour mu bañ a am ndax est-ce que tamit du dal ki nga xam ne moo di Amina. ngeen ne ba tey Amina tontuwul après tëdd bi nag lan mooy xew mbokk yi bu dee jàpp ngeen ne Marème Sall lu mu bëgg na ko am ngeen def fii bu dee jàpp ngeen ne nag déception moo ko fekk ngeen def noonu. ambaas ci papay Chacha est-ce que parewul tamit pour maye ki nga xam ne moo di Chacha mu mel ni xelam dellu si na ba mu yaakaar ni daf koo war a maye parce que gis ngeen ne nee na def na ko dañ ko koo may ba mu ñëw osé wax ko jabar ji est-ce que tamit xelam du ñëwaat ba mu mayee ko parce que teraanga nag teraanga moo koy fay mais Chacha ak Paco bàyyiwuñu ndax gis ngeen Modou Fall ca wet ga ma ngi leen a gindiwaat mbokki li leen tey seen chronique du jour wéy leen di abonné tey partage yeneen vidéo merci beaucoup.